jalgati. taximan bi du jalgati lépp dañ koy teg ci kaw aw yoon. loolu mooy bonne gouvernance mooy yorin wu sell ci am réew. loolu mooy bonne gouvernance waaye intégrité Afrique mooy ñu intégré wu ci Afrique. du bonne gouvernance boobu ak liñ bëgg dañuy dem fu ñu tëb rek dem ci tubaab yi. dañuy njëkkee ci Afrique maanaam jëflanteeg ñoom ci lépp luñ bëgg a def. Afrique lañ ciy jiital. li ci Afrique mënut nag ñu romb ko jéggi ko dem wuti ko feneen. mooy intégré africain. léegi loolu mooy reen yi. ak garab nag bu ñu ko waxee dañ naan reen yi mais saa boo nee reen boo paree da ngay ñëw ci li ñuy wax ab date. dégg nga léegi date bi nag ñu ne ko mooy lan mu ne maanaam capital humain. waaw dégg nga mooy capital humain ak justice nu mu tuddati maanaam justice sociale. waaw capital humain ak justice sociale. capital humain mooy. da nga Sénégal lan moo tax ñuy wax Sénégal mooy nit ñi fi nekk humain yi. nit ñooñu seen capacité. mooy seen xam-xam seenu dund. parce que li yor maanaam dëkk bi bu ñu ko yoree ci yorin wu ñoom dund gu faj mi normal. espérance de vie mooy suñu dund day yokk. nit ñi buñ sàgganee seen bopp seenu dund day wàññiku. buñ sellalee seenu dundin at yi ñu waroon a dund ci àdduna day yokk loolu moom lu science nangu la. moo tax capital humain dafa bokk ci maanaam dund gu ñoŋ. ak ni ngay fajoo ñu yokk ko. ndox mi ngay naan l'eau potable li nga xam muy ñi am bac ci ñun ñi am science ñi am licence. maçon yi ñëpp maanaam seen xam-xam capacité bi ñu am. maanaam ñu formé waat ko yaakaar naa ne fii ak 2050 bu ñu la waxoon taux bi ñu bëgg a formé ci doomu Sénégal. day nekk ay millions defe naa ne fii ak 2029 30 rek parce que day amat 700 000 sénégalais yoo xam ne danañ leen formé. jàpp ma chiffre bi mais yaakaar naa dina ko jege. dina ko ëpp sax. noonu la mooy yokk capacité sénégalais yi justice sociale. mooy Sénégal mën naa am ab junni. juróom-ñetti téeméer yëpp maanaam juróomi nit a koy yore. li des ci sénégalais yëpp bokk ñaar téeméeri te daanaka réew mi noonu la demee. da ngay gis koo xam ne mën naa yor ay milliards ay doomam sax mën na leen a yóbbu sans mère mousse di fay 600 000 par mois. nga gis sénégalais boo xam ne mënut a bindal doomam kaye. dëgg la te ñaar ñëpp di ay sénégalais bokk yem ci réew mi. loolu nag ni ñu tëralee économie réew mi moo ko waral. pour li ñëpp bokk. ñëpp jot ci. ki néew dooleem googu bañ koo xañ àqam ci Sénégal. loolu mooy justice sociale. loolu tamit maanaam mooy bànqaas maanaam ginnaaw bu reen yi taxawee rek. président de la république dafa wax ne loolu mooy li muy jubluwaat mooy yokk xam-xamu sénégalais yi. yokk seeni wér yokk seeni man-man waaye nag li nekk ci réew mi tamit ñu séddale ko ba doomi réew mi lu néew doole. du tee nga jot sa wàll. mooy li ma doon kaas keroog. dëkk fu sori tax amoo tëli dëkk fu sori tax amoo courant loolu. lii procès bi daf koy jeexal ci réew mi ba nga xam ne fu waay dëkk aw yoon dana la fa fekk. bu loolu jeexee kon buñ ne reen bi ne. date bi da nga naan bànqaas yi. waaw lan mooy bànqaas yi mooy aménagement. dégg nga de développement. durable aménagement développement durable mooy li nga xam ne mooy bànqaas yi. aménagement nag mooy comme li ma doon wax léegi. tali. ak ay làmp maanaam infrastructure rek. ci lay dugg waaye bu mucc ayib te jaar aw yoon. dégg nga bu loolu jàllee mu ne économie compétitive. waaw ba économie compétitive comme moom noonu la. économie compétitive man wolof ji laay gën a jekko économie compétitive mooy. ñu maanaam non seulement ñu am économie. mais économie boo xam ne tey danañ mën a gam-gamle. ak bu Maroc. ñu ne tey meew marché sénégalais meew ak bu Maroc. wala tali ak bu Maroc wala ay banque wala dara. wala produit ay mbay. ñu naan Sénégal ak Maroc maanaam loolu mooy maanaam. économie boo xam ne dafay compétitif. maanaam tey. mën ngaa am équipe. équipe nationale. waaye du qualifié fenn. équipe bi nag nga jël ko suqali ko ba mën a dem def compétition ak ay moroomi
équipe am xam nga tey bu ñu demoon ci ngandi entre marché yu mag yi tey ñu lancé ab ay marché maanaam bu ñëwee maanaam entreprise dañuy soumissionné di soumissionné mooy appel d'offre bu ñu ko defee soumissionné loolu mooy compétition bi nekk ci entre marché yi waaw maanaam ñu am ay entreprise yoo xam ne dinañ mën a dem di bokk ci compétition yi loolu mooy ñeenteel bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wooyee buy bi maanaam guy gi ak buy bi waaw buy bi mooy wuy woowu nag mooy ñam wiy génne ci lii ma wax yépp ginnaaw bu ñu amee état de droit maanaam def ressource maanaam nu mu tuddati capital humain def justice sociale dégg nga defar infrastructure bu ñu paree lan lay jur mooy économie dégg nga bu dëgër loolu mooy fi ñu jëm dégg nga léegi nag am na nag xikma bu ma ci xam mooy buy moom ca kaw maanaam guy dafa lewet amuti dégg maanaam amut du wexut boo ko doon naan waaye pour nga lekk mbiram maanaam da nga koy teg ci yoon waaw parce que buy nag dafa am lu ñuy wax xetex waaw xatax gis nga doomu buy boobu ngay gis amuti dégg waaye dana tekk waaye bis boo ñëwoon ba laal ko tal xamoo ni nga ko war a laale maanaam boo moytu doo lekk buy bi ndax wokkatu moom la wala fi naan loolu la wala fi naan guy de lewet na waaye moo jur xetax bi teg nit lu metti kon dama jàpp ne Sénégal bu jaaree fii ba yegg fi mu jëm pour nga macc buyam booy jël il faut nga sol gant nga xam fi ngay jaar boo ko defut dinañ la jàpp ay xobam tamit xob yi ratax la xobu buy mën nañ ko def laalo waaw mën nañ koo def laalo soo ko jëlee waaw lu mën a fajub coono la tamit maanaam ñaari ngëpp nii boo ko wutoon xob yu tooy yi nga baxal ko ba mu bax nga bàyyi ko di ci naan kaas suba kaas ngoon moo gën massage moo gën lu baree bari ci yaram xobu buy waaw day sawarloo day dindi fatiguement général bari na ñuy jàmbat ay articulation yooyu bu ñu ko doon naan kaas suba kaasu ndékki bu ñu ko defoon tuuti da nga gis articulation yi day dañ lu baax ci ay yax la baax na ci yax voilà léegi nag noonu la ko moom la ko jàngalee léegi nag lii nii yëpp am na solo waaye dafa am lu ko ëpp solo mooy lan la ci sénégalais bi moom war a participer parce que boo jëloon gouvernement bi yëpp defe naa ne matuñu 50 personnes wala ca la ñuy toll boo jëlee DC yeeg yëpp dolli ko ci matuñ 300 personnes wala 400 personnes kon xam nga ne lii ma wax muy loo xam ne moo gën a jafe mooy tabax économie parce que da ngaa fekk jaww ji nga bëgg koo soppi jaww ji nag dafay nekk loo xam ne lu yàgg la saa boo gisee économie buy dem maanaam ñaar a koy def mooy xalaat ba fa xalaat yem di liggéey ak sa doole ba fa sa doole jeexe loolu mooy li koy taxawal kon yaakaar naa ne président bii ko defar liñ ci man mooy rëdd ko bind ko waaye ñi ko war a matérialiser mooy peuple Sénégal voilà peuple bi nag lii tee ñu mën ko matérialiser ñett la benn bu njëkk bi mooy gàtt gis-gis waaw jàpp ne rek ñi daal man falu nañ at la 50 ans 2025 dafa yàgg lu ci sama yoon daanaka 2050 lu ci sama yoon xam nga maanaam gàtt gis-gis daal gàtt gis-gis moom wax naa ko léegi amul lum taxawal ci àdduna te lum mas a dugg yàq na ko dégg nga yow mii sax xam gi nga xam ne samedi bii di ñëw am na looy def dina la noppal lool boo ca yeggee moo gënoon fuuf maanaam samedi jot rek li nga war a def ñëw taxaw ne la def ma mën naa nekk loo man sax waaye da nga ko programmé wu kon buñ ŋàññi ñii ci lu tax ñu programmé lu sori parce que adduna kat ku la raw rek dalaa gën a xóot gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan sahaaba yi bu jamono sàngam nanga may am daana wax sax loo xam ne sahaaba yeeg ña ca topp taabihiina yaak ña ca topp kenn du ko fi fekk waaye téewut gis-gisam yeggoon na fa da koy wax bàyyee ko jamono daana wax naan bu ngeen demee ba jëmmi jamono mu jug jamono nangam lu bari ñu naan la yonente bi waxoon na lii ba mu koy wax ñam ko doon wax fekke wuñ ko kon mooy gis na ba gisal ay sëtam téewut da leen koy jox waaye ngay ŋàññi njit yi lu tax ngay am gis-gis bu sori lu tax ngay wax ba 2050 ñàkk xam-xam waaw loolu nag la léegi nag deuxième bi ci des mooy ñun ñi ko taxawal ñun tamit yàlla bu ñu mel ne na ko Macky Sall taxawale woon mooy Macky Sall dafa waroon ñi mu ko doon defaral
ñi ko doon defaral téere bi moo tax téere bi doxul. da leen a waral. waaw parce que dafa leen ne. waaw defaral leen ma téere boo xam ne Sénégal émergent laa ci bëgg. muy plan Sénégal émergent. waaw waaye au fond ci biir bopp Macky Sall. waaw loolu du priorité am. du priorité. priorité am mooy bu Sénégal émergent itam. waaw naa ko jiite. bu naree émergent te du ma ko jiite bu mu émerge ma jiite ko xam nga li ma la wax. loolu nag da ko waxut ñi ko doon bind. ñooñu moom nekk di sëgg di bind kërti mbay mi lii fekk Macky lim ŋànk waxu ko. waaw moo tax bi ñu tegee téere bi rek. waaw da ngay doxal tuuti xam ne lii du dox. parce que leader bu ko doxal moo amul. moo amul. ñii nag. liñ defar ñoom dañ koo sukkandiku rek ci ne. waaw sénégalais yi de ay patriotes lañ. gëm nañ réew mi bëgg nañ réew mi. jafe-jafe yi nekk am nañ taxawaay pour génn ci te jaral na leen ko. ñoom loolu lañ yëg. loolu lañ yëg. njortu ko ci sénégalais yi nag daal koy bind. d'accord ngallaawaay. bu nekkee ci sénégalais yi. waaw naxante bu amul rek mu sotti. dëgg la waaye na njëkk ci ministre bi. ak DG yi. nañ xam ne rek lii. ñoom buñ jëlee rigueur biñ ci war a def. waaw li may wooyee ndékki bu neexee. gars yi dinañ xaar añ. parce que ndékki mooy. nga dem màggal Touba dem kër Momi Kébé wala Tiwaawoon nga dem gàmm ji dem kër Assis Ndiaye. ñu dóor la ndékki lu baax nga xool. suñ na laa sawaay an jàll beneen dal nga ne déet da ngay xaar añ bi. waaw suñ dal bi fii moom duma ko génn. waaye boo demee ci benn dal ñu jox la mburu mu xajam. café gu sedd. dégg nga maanaam ndékki lu jaxasoo. ku la kobos ne la beneen dala nga ne rek nga topp ko. kon ci ñoom la des. waaw maanaam première bii ay chiffres la plan bu leer la boo xam ne kenn ñemewu ko weddi. ndax bu doonte ne niñ ko defaree mooy dafa mel ne Sénégal am malade la bu tëdd. waaw ñu def IRM def fibroscopie def bilan def rajo def lépp. daal di génnee daal ne kayit gaa ngi nii lii moo dal réew mi. fii ne nag ñii fi nekk ay ñi fi nekk te xam dara. doo dégg mukk ñu wax. ku ne lii ñu wax ne moo dal réew mi dalu ko. bi mu loolee ay pharmaciens ñëw xool ko ne lii dal lii moo koy faj. kon réew mi feebar bi ko dal xam nañ ko. waaw garab yi koy faj am nañ ko. d'accord li ci des mooy sénégalais yi nañ am fayday taxawu. lii xam ne li ci ëpp solo. waaw ñoom ñoo ko war a def. ñoom la mais suñ taxawee yaakaar ne dañuy tëdd rek. waaw ñu tegal leen ko sur le plat. du demee noonu te ñi ko bind. wallaahi liñ yaakaar rek. mooy sénégalais yi ay patriotes lañ. waaw ñu bind ko. d'accord saa bu fekkee sénégalais yi nag ñoom ak nooy neex lañ li ñuy def dara ñoru leen ci liiw te nag Sénégal dama may ma baat bii ma jeexale ko. waaw mooy ñi gën ci réew mi. ñoo tànn ki gën ci réew mi. mu tànnaat ñi gën. kon jàpp naa ne li gën mooy am. d'accord ndax ñi gën ci réew mi mooy patriotes yi. waaw jàpp loolu laa wax te mën naa ko justifier. waaw parce que tey boo jëloon politicien boo mën a jël ne ko sa diggante ak yàlla. ñi topp Sonko ak ñi la topp ku gën. bu waxalee xaqullaahi taala dana ne la ñu topp Sonko moo gën samay nit. waaw man li ma jàpp su dee naxuma sama bopp. waaw ñi topp Idriss Seck xam na ne. waaw ñi topp Sonko ñoo gën a dooni jàmbaar ñi ko topp. te noonu la ko Khalifa Sall xamee noonu la ko keneen ak keneen xamee. kon ñi tànn Sonko def Diomaye def ko président de la République. mooy ñi nga xam ne aqullaahi taala buñ ko tegee. ñoo gën ci réew mi ñoo gën a nekk patriote. bi ñuy tànn tamit jàpp naa ne équipe bii fi nekk muy président de la République Bassirou Diomaye ak ñi fi nekk. Sénégal amuñu woon beneen sens pour tànn ñu leen gën. mooy ñun tànn nañ ñi gën. ñoom itam bi ñu leen tànnee gis naa abuloo al amin loo nee na Diomaye xamu ko woon. Jean Baptiste nee na Diomaye xamu ma woon. Mabouba Diagne Diomaye xamu ko woon. ñoom ñëpp. maanaam li mooy bi ñu tànnee Diomaye tamit tànnaat na ñi nga xam ne ci génération Sénégal bi jàpp naa ne. Sénégal mënut a tànnaat ñu leen gën. ak ñoom docteur maître Ousmane Diagne ministre de la justice ñoom ñëpp. nekkuñu woon ay politiciens. donc kon ñi gën. te politiciens yi ci boppam tamit yaakaar naa ne ku leen laajoon ne leen seen digganteeg yàlla. yéen ak Sonko ku gën a nekk patriote bu dee aqullaahi taala rek dañ ne la moo ñu gën a moo ñu gën. moo leen gën loolooy dëgg moom. ku ne xam nga ku man sa baay waaye ba sa baay di xeex moom ngay faral. waaw dégg nga léegi nag bu loolu jàllee. kon. temps bi jeex na takk Cheikh Bara. jeex na waaw kon daal léegi ñi gën. béti may na la 6 minutes. fi mu toll waaw léegi daal kon. maanaam loolu rek noonu la mën a demee. ñi gën. buñ tànnee ki gën maanaam li gën rek moo leen fi mën a moom lañ ci mën a jëlee. macha allah mais leneen mënu leen cee fekk. lu dul
maanaam naataange réew kon nag lii. da sax tey sax damaa warut woon a dugg ci wax ay kii mais li ñu am daal. waaw nañ ko xam. te téye ko. d'accord te xam ne combat la boo xamante ne. fi mu jëm. waaw bu fa yeggee maanaam suñu nooflaay la. li la koy wan mooy boo jëloon yoonu murit sacrifice yi sëñ Touba defoon. tey jii sëñ Mountakha mënu koo defaat. ndax da ko dul gis sax. waaw comprendre nga. parce que ki koy fondé. li muy def ci ay sacrifice. ki ciy topp fii neen sëñ Modou Moustapha li mu def ci sacrifice. sëñ Fallou du ko mën a def. parce que da koy jiitu na ko fa def sacrifice yi. waaw sëñ Fallou li mu defoon ba ci fii tey jamono ji sëñ Mountakha du ko mën a def. kon ñi mujj ñooy gën a nooyle. comme ñun ñoo samp lii xeex nañ ko ba teg ko. nañ ko assumer. dem ceeg moom. incha allah waaw. jërëjëf Cheikh Bara tey war ngaa gërëm bi may na la 8 minutes yoo xamante ni bi dolli nga ko ci li nga xam ne mooy kii bi loolu yëpp bi ma ko waxee. kon jeex ma continuer nga romb 8 minutes nga naan kon jeex ah yëgal na waaw léegi daal kon démb Sonko wax na. waaw Cheikh Bara temps bi jeex na damay jeexal di wax na woote na levée de fonds. levée de fonds bi ñu ngi ci woo ñëpp. mais samedi ñu ngi woote ci Dakar Arena. waaw Ziga meeting. waaw. Ziga meeting waaw Bibis Guèye nag. man damaa jàppoon ne bu génnee. kookal la Bibis. kuy kooku. Bibis Guèye. Bibis damaa yaakaaroon ne Sonko boo koy toppandoo. kuy Bibis bu fekkee dafa wax ngay wax. sa waay mooy kii Bibis. waaw Bibis. booy bu fekkee daa wax Sonko daa wax. ngay wax. mi ngi kañot. kañota. woote na Arena. wooteel Grand Théâtre. kay ku mën na def waaye jëndi chiffre rek jëndi vue rek toog ci télé bi. ku wax ngay wax loolu yomb na bu neexoon Fuuta Tampi ku wax mu wax. loolu du dara loolu gàtt xam-xam la. du dara. gis nga Sanjoogu. Cheikh Bara yow nag defal ndànk. sooy bi dina la dóor arrêté. waaw kon nag maa ngi. yaa ngi xamal Cheikh Bara yaa ngi 9 minutes. waaw man daal damaa bëggoon a wax rek. Non sooy bi jeex na dafa am lu ma bëggoon a wax lu am solo. mooy assemblée bii di ñëw de politiciens yi nga xam ne Macky Sall moo leen jiite méritu wu ñoo am benn député. li ko def mooy këré yi dafa daan Karim Wade bi mu ko daanee ñu ne Karim Wade mën naa bokk ci élection pardon Karim Wade mën naa bokk ci ay élection ñoom ñu ne ñu dem assemblée nationale utiliser député yi pardon rek biti ñu dem assemblée nationale utiliser député yi daan ne nañ def ci ku nekkul électeur doo nekk candidat pourtant loolu problème bu ndaw la woon mais député yee ko def pourtant loolu ñu xeeb noonu ba def